قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. jërëjëf sëñ Abo waaw defe naa damay rek jotli kàddu yi cant Cheikh Mouhamadoul Bachir mii ndax yittewoo gi mu yittewoo li dongo yi di def ngir jëfe ndigalal sëñ Tuubaa yittewoo ñaax leen yittewoo soññ leen te xam ne ndigal li kenn ku ne ci nun sa wàlluk bopp rek boo ko doon sant mun na koo matale sëñ Tuubaa nag digal ñu nañu nañ ko santale yàlla suñu borom si bis bi di sant sëñ Abo mi teewal sëñ Mamadou Xabbaan nun nag tey jii du waa Hizbut Tarqiyyah rek ñoo fi ne daara alxuraan yu bëri daje nañ fi daara yi nekk foofee sës ci daara Hizbut Tarqiyyah kenn jiituwu leen fi ñëpp ñoom sëñ Moustapha Sylla ñoom sëñ Daouda Fun ñoom sëñ Abdou Salam Dieng ñëpp seeni daara ak ñoom sëñ Xaadim Diagne mu sëñ Modou Diagne daara Kaamel ñoom ñëpp seeni daara ñëw nañu ñu ànd liggéey bi jàng nañ fi lu tolloo juróom fukki kaamil ak benn ci subaak léegi boole kooku yëkkati xaside yi lii la ñu sëñ Mouhamadoul Bachir digaloon ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha at mu jot ñu koy dundal fii du tey rek nag bis bu set incha allah nii lañ koy àndee daara ja dinañ fàggu loo xam ne mooy teraanga yi jëm ci mbooloo mi loolu suñ ndigal la loo xam ne dafa mel ni wet gu ñu féetewoo yàgg koo def ci wetu Cheikh Mouhamadoul Bachir mii di ñaan nag liggéey bi mu yàgg koo jiite te am ci ay ndam yoo xam ne saa su ne day yokk di dem ci loo xam ne du lu kenn mën a xayma du lu kenn mën a xiyaas ndax sëñ Tuubaa moom buy ful day ful yéene sa yéene mat na ba noppi waaye jëf ji it dafa ñëw sofu ci kon ñu ngi santit sëriñ bi ci kàddu yu tedd yi nga xam ne jottali na ko murit yëpp dégg nañ ko mel na ni bis bi soññaat nañu ci lu ci waay def du mën a matale àqi li la war sa diggante ak sëriñ Tuubaa ndax teraanga ju ñu am àdduna sëriñ bee la ñuy séntu yowmal xiyaam te sunu xel dal ci sëriñ bee kon ndigalam warta fekke sunu yitte warta fekke ñu am lu ñuy mën ak lu ñuy tële nañ ci dem ba jeex takk te def ko ngir jëmmi yàlla te sellal ko kon njàng mi dina am fii dina am ci bërëb yoo xamante ne penc yëpp ci Touba ñëpp lii liggéey bi te Cheikh Mamadou Bachir mii ni mu waxee ku ko déglu ci woote bi xam ne li yitteem mooy penc fu mu am ci Touba ñu defee ko nii ndax jumaa ji day penc mu mag mi waaye mboolem penc yi ne ci Touba fu ci ne sëñ Touba ak ay nitam ñoo fa ne kon lii dox fii rek moo war a dox foofee kon loolu nun donge yi noo ko war a liggéey kilifa yi ñoom ñooñu ci war a taxawu dëgg la naam waaye ñàq bi ak coono bi ñun la war lii daal moo doon kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la rek Cheikh Mamadou Bachir di la ñaanal it rek sa taxawaay yàgg ndax ñun liggéey bi ñu def nii daf ñoo war tawxan wa karxan waaye nag yaa saa su ne yaa ngi ci sawarloo te loolu dafa neex ci kuy dox di dégg waaw góor waaye moom karawaas sax la waroon àndal ndax nit bu amee lu ko jomb te defagul lu mu mën dafa mel ni bu ñu ko neexalee moom faw xelam dina tiit looloo ñu dem jërëjëf Mbàkke bismillahi irrahmani irrahim
alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin ci haasihi albuqa almubaraka ñi ngi yëkkatu suñu kàddu ànd ak toroxlo ndax fii ñu nekk day barab bu tedd di barab bu sell moo tax faxlan alayka innaka bil waadi al muqaddas boo ko suñu borom waxee kon fii pàkk bu tedd bi ñu teg nekk jàkkaarloog barab bu tedd bii war nañoo xam fii ñu nekk di ko màggal di ko jox àqam moo tax jataay bii nga xam ne diiru fukki at ak juróom ñu ngi ko fi def te waa daayira Hizbut Tarqiyyah di ko def di fi yëkkati alxuraan ak xadisa ak xasida loolu rek la jagoo boroom kër gu tedd gii di Cheikh Mouhamadou Fadil nga xam ne màggal gii ci dogalub yàlla ak bëgg-bëggu Serigne Touba yàlla def na ci ak baaxam moo am tawféexi woote ko ci barabu tedd bii ca dama ko waxoon sama yéene gàttu taxatu ndax li ma yéene sama bopp laa yéene bokk jullit yëpp yéene ko bokk taalibe bi ba bis bi agsi fii mu agsi tey kon buñ toggee ci këram barabam bu tedd bii jàkkaarloog barab bu tedd bii nga xam ne fii lu ne xew na fi ci xarqul aadati Cheikh Mamadou Fadil moom nag fii ba wër jumaa ji bu masaan di dugg ci otoom jëm dind wala fenn bu tolloo fii de summi ay dàllam bu nekkee ci biir oto bi summi mbaxanaam ngir wormaale ko bu teg ndegam ñoom ñoo ko daa def noonu lañ ko daa defee ci barab bu tedd di ñaanal al Cheikh Mouhamadou Mountakha suubu jaayante jëm ci Serigne Touba ñëpp fóot seeni xol ak seeni xel ni mu ko wax jaayante laxasaay waat ngir amul jën yitti jul loolu guddeeg bëccëg te ñun ñëpp war a jànge ci moom ndax koo xam ne saa su xëyee lim xaji sax la jaaxal kon ruuxam la suñ borom duy ba mu fees ba li Serigne Touba waxoon ne alxuraan mooy dundal loolu mën a toggoo li mu toggoo waaye li muy toggoo ci jàng alxuraan xas ak al awraad yi muy def boole ko di jaxasoo ni Serigne Touba rek moo ko mën ku mu wàcc jëmmam ci yow rek yaa ko mën rek la Serigne Saliou Mbacké daa wax rek ci Serigne bi daa wax ci mujj jaarim ne li tax adduna ndax dara duma ci dal mooy duma fàtt wala duma loolu nag day mel ne képp teg bu kàttan def ko ci yow kon Serigne Youssou ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa yitte ak sa posture ak sa taxawaay ak mboolem ñoo ko àndal ñëpp di tim nuyoo ci Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moom lay sëriñ bi def jëwriñam muy taxawu daaye Cheikh Mouhamadou Fadil ñaanal moom itam suñ boroom dolli aw fanam ak kàttanam wéram ba liggéey muy bëgg fu mu ko bëgg yóbbu di yéemu loolu itam rek ci ab aayaat yi nga xam ne jàng ko fi
ayatul quraan yi nga xam jàng ko fi muy gën a firndeel rek alxuraan bokk ci moom rek waxuma nga bokk ci di ñi di Seex Muhammadu Muntaxa tudd képp koo yaakaar ak alxuraan sëriñ bi la mu waxoon ne sama yaa ul mutakallim ji may wax képp ko aju ci man te jub te fa ma bëgg nga jaar fa dugg nga ci biir damiru mutakallim yi damaa jum ne yaa ul mutakallim waaye damiru mutakallim la wax waaye kon jataay bii dañ ci sant yàlla bu baax di ci sant sëriñ bi baax ndax sëriñ bi lépp luñ koy defar rek alxuraan moo ci war a jiitu ndax moo doon léppam na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxee woon moo nekkoon fàgguteefam kon luñ koy defalee ci alxuraan lañ ko war a tàmbalee buñ ko ci tàmbalee rek la ci lépp dana ko mën a yóbbaale sëriñ bi soññeewaat da ci biir ne ko njabootu Sëriñ Tuubaa ga ko jëkk yëpp daan defe waaye itam lépp luñ koy defal di sàkk tuyaaba ci ñoom ci xasida la gën a gaaw ci ñun ndax loolu xasida sëriñ bi mooy lim doon liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey bu sotti boo xam ne lépp ci alxuraan la ko tibbe ba suñ borom nangul ko kon ñun xasida moo gën a gaaw ci defar suñu biir kon ñuy sant yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne dañ ko ubbi alxuraan di fi yëkkati xasida fii bu bisu màggal bi incha allah ñu ko sëriñ Yuusu waxee di ñaan it ñëpp di ko sellal te di ko teewlu te ci sàkku tuyaaba te ci sàkku gërëmu suñu Tuubaa te xam ne bu ñu ko sellalee rek suñu jëfee ko àdduna ak àllaaxira lépp xaj na ci di jeexale kàddu yi rek ci santaat bu baax ak ngërëm lu kawe di ko jëme ci daayira Hizbut Tarqiyyah seen yitte ju kawe seen posture ak seen taxawaay képp ku fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa rek seere na ci yéen ay kàddu yoo xam ne moo gën a kawe samay kàddu tàmbalee ko ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne ci bi mu nekk Sëriñ Tuubaa ngeen sosu woon te yoon moom leen tegoon ba na gën a wàcc leen ko moo leen waxoon leen fu Sëriñ Tuubaa xëye na ngeen fa gonte fu mu gonte ni ngeen fa xëye moo leen dig waxoon itam di leen yéen a dëgg gis naa ngeen digmal yoon wi nga xam ne dëkk ba mu jëm bu ngeen fa àggee képp ku ngeen ko àndul rek dana leen fa ñee loolu nag mel na yàlla defal ne ko ndax ñëpp gindi ko nañ ci yéen lu ne wax na leen ko ci ay seere Cheikh Abdoul Khadir Mbacké li muy gàtt bi mu fi jaaree seere na ne ekaddu ci cant ak ngërëm seere seen yitte ak seen positif seen taxawaay ak Cheikh Saliou Mbacké itam xam ngeen ne wax na leen ba taay ne leen seenu màggal mooy sama màggal seenu gàmm mooy sama gàmm lu ne seere na ko diggam ak yéen lu ko mës a yittee wala lu ko ñor lu ne yéen la koy dénk ginnaawam itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké xam ngeen ne ci ak nekkam lépp loolu yitteem ak taxawaayam ànd ngeen ko moom lu ko mës a ñor lu ne teg na ko ci seen loxo ba yàlla def ab liggéeyam mat ak Cheikh Sidi Mokhtar Diop yàlla na suñ borom dolli seen leer ñoom ñëpp moom itam xam ngeen ne diir bu mu fi nekk lépp lu yitteem wala lu ko ñor lu ne ànd na ko yéen ci biir ak ci biti lu ngeen mas a def loolu yéen moom yéen a ko ànd kon loolu ay taxawaay la yu mat Cheikh Mouhamadou Mountakha nag moom ba daara ji soso ba nëgëni dafa nekk kenn ci yéen lam waxtu ne li muy wax seen siyaar day wax ne sama digg ak yéen du man du yéen sëriñ bi la kon loolu doon sekk siyaar ndax moom seen digg ak moom dane fàng ba jëtta sax leeral kon sant ak gërëm rek lañ leen def di ñaanal ñi ci bokk ñëpp ndax sëriñ Yuusu Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bi njëkk ci at mi keroog wax na ma ne ma mooy dibeer ji nga xam ne ci la weer yi feeñ ci gaaw bu ci guddi ne waxal sëñ Yuusu ne ko nañ woy ci yoon te buñ gestu ndax ñoom li ma leen di wax rek ay soldat lañ soldat nag du xalaat sami'na wa ata'na rek lay def
loolu nag laa gis si ñoom nee ko nañ wéy te buñ gestu nañ dëgmal yoon wi ñu ne te xam ne nee ko na xam ne yoon wi ñu dëgmal mooy Sëriñ Tuubaa bëgg fi ñu nekk itam mooy niñ mel mooy ne Sëriñ Tuubaa bëgg ku ni mel loolu nag jàpp naa ne ki fi nekk Sëriñ Tuubaa seereel la ko te nekkoo fa doon sëkk seere kon amul dara luñ ci mën a doole kon moom dañ koy sant bu baax di ko gërëm ndax xam nañ it kawe jiiteem ak maslaam ak jàmbaaram waaye ak fullaam ci liggéey bi mooy boolewu ko dara guddeem ak bëccëg ndax Sëriñ Aatu dafa jàmbaare woon lool ba kenn xalaatoon ne mën na fee bàyyi ko daara ji doxe ni muy doxe waaye mbiru loolu du ci ñoom ci Sëriñ Tuubaa la bi suñ yuusi dikkee taxawee ne taxawaay boo xam ne lu Sëriñ Aatu daa def rek weesu na ko ci fànn yëpp nag loolu nag tawfeex la nañ xam ne kon mbiru Sëriñ Tuubaa la yéen nag da ngeen di pàggu di fa Sëriñ Tuubaa di soldaari Sëriñ Tuubaa ndax guddeeg bëccëg du ngeen noppalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkee Sëriñ Tuubaa damaa wax suñu yuus ne ko Sëriñ Tuubaa lépp lu mu def rek xam na la tax ma def ko waaye sëriñ bi xaal bi mu toll ak doogu gi mu bëgg ñëpp defe ci liggéey Sëriñ Tuubaa yow dañ ci amul yëg-yëg te ànd ko moom moo taxit waxtu ne amul guddi amul bëccëg léeg-léeg mu woo la xaaj guddi léeg-léeg mu woo la fajar te lu mu la waxee doo ca xalaat noo ko bëgg rek ñu defee ko noonu loolu nag tawfeex la te képp ku ma saraw ci yoon rek foofu nga rawee mooy digli ndugal Sëriñ Tuubaa te bañ caa xalaat ndax Sëriñ Saliou Mbacke daana xam ne ak taalibe am xel du ko womat ndax allasiina yu'minuuna bil xaybi ndax yaa joxe soo jaayante wax ne loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi kon nag buñ la joxee digal waratoo caa xalaat kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan jataay bi Sëriñ Tuubaa nungu lépp ma ñu àgg ca mujj ga yàlla nekk mubaarakul ibtidaa i nekk mamuunu intihaa yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh Amin.